jërëjëf waa Merveille Thiès donc di leen gërëm di leen sant c'est occasion bi ngeen ma may ma prononcé aussi actualité nationale bi ak internationale sax mën nañu ko wax parce que actuellement le Sénégal boo xoolee sur le plan international moo nekk au top au niveau des autres pays parce que fi ñu toll télévision boo dem Sénégal actualité sénégalaise moo nekk quand même au devant de la scène sur le plan international moo tax vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant c'est occasion bi ngeen ñu may vraiment c'est occasion bi ngeen ñu may ñu wax nit ñi waaw vraiment jërë ngeen jëf. bi nga xam ne président de la République Macky Sall def na ko yan opinion nga si ak tey boo ko doon jubbanti tuuti lan nga siy dundee. voilà jërëjëf li ñu war a xam rek mooy président tey bi di tax mu jël discours bi te bu rek jël ko comme discours yi mu naan def dafa am loo xam ne moo fi xewoon li fi xewoon nag nit ñi gis nañ ko loo xam ni moom mooy responsabilité bépp parce que président moom lañ jot suñu xaalis fal ko pour moom mu jël suñu sécurité pour moom mu développer suñu dëkk pour moom jàmban fe am pour moom lépp mën a dox kon boog lépp lu si fay rek moom la c'est entière responsabilité am la parce que bu ñu xool li fi xew lépp aju ñëw si événement yi parce que ay ñaari sénégalais ñoo jotee bi ñu jotee ku nekk ñu war a sàmm àqam que ce soit muy ku jigéen ak ku góor gi yàlla def mu nekk député te député dañ ni boo ko dee woo dafa am na ko yoon war a woowee déjà loolu mooy bu njëkk bi mu ñëwee alkaati dem si buntu këram fekk fa ay nit provoqué leen moo indi la njëkk xew beneen bi ñu convoqué ko bi ñu dindee malaan kuraay bi ñu convoqué ko nit ñi wax ak moom mun day wuy ji mais nuy koy wuy ji ñaata Sénégal la ñuy convoqué par jour muy police muy tribunal est-ce que dina ànd ak ay alkaati est-ce que dañ xool fu ñuy jaar fu ñu du jaar est-ce que dañ xool lu mu dugal foofu tamit dañ defee erreur bi ñu ko convoqué mun dee ñëw dañ ko waroon bàyyi ko convocation xool ba xam ñëw na bu ñëwee ñu laaj lañ ko war a laaj bu ñëwut nag boobu yoon may leen droit ñu dem jëli ko mais bi muy ñëw alkaati ñëw dar ko gendarmerie dar ko force de défense dar ko mbedd mi kenn mënta am ñu bloqué ko jékki-jékki naa nañ koy jàpp si loolu lii moo indi problème injustice boobu donc li fi xew lépp si provocation état la boo ko état deful woon lii lépp duñ egg si fii. jël gi ñu ko fa jëlee mu rapide noonu est-ce que ñu defoon ko avant loolu am gënul woon a jaar. non c'est que jël bi moo dul yoon ànd ak moom sax moo dul yoon àndu yoon parce que waruñu koo jël nit ki bu fekkee dafa am ñetti dafa am ñu lay convoqué soit dañuy bind kayit ni la convoqué la nga ñëw soit ñu jox la kayit ni la kaay comparaître soit ñun la indi ñu dem jëli ni dem leen jëlil ma ko baa ñu ñëw ni la dem leen arrêtel ma ko yooyu ay façon convocation la mais bi ñu ko jox doon ko jox convocation ku jox convocation da lay bàyyi si cëgul guy yaa xool fa ngay jaar ak na ngay def kon amul kenn ku waroon ànd ak moom ba leneen ak leneen foofu la problème boobu nekkee bu fekkee da nga ko jox ay mandat d'arrêt ba mandat d'amener boobu nit ñi mënoon a dem alkaati mënoon dem jëli ko mais convocation la nga ko jox même mu ko jox mandat comparution da nga ko waroon bàyyi mu ñëw aaju ñuy ànd ak kenn foofu la loolu provocation bi nekkee non gis nga couvre-feu bi dafa amul sens parce que dañu ay problème mbas bi fu ay nit dajale mais li xew si marché yi xewut fenn tant que marché yi tëju ñi leen amul benn daje bu ñu war a aaye kon couvre-feu bi moo amul sens marché lay daje si marché nit ñi di tase si marché yi marché ku nekk ak nit ñi fa ñuy jógee melting pot ba fa nekk fa nit ñi jóge fu nekk kenn xam fu sa morom jóge loolu buñ ko tëjut amul benn rassemblement bu ñu war a aaye foofu leen war a njëkk a tàmbalee comme defuñu ko nag waruñoo aaye leneen kon couvre-feu bi moo amul sens encore heure bi ñu ko def loolu tam mooy problème bi foofu loolu moom ñu leer la couvre-feu moom vraiment amul sens li lépp day montré vraiment incompétence gouvernement bi si li muy doxalee parce que ay problème bu amee si dëkk ñu jox la lépp dafa am noo ko war a doxalee à propos de discours bi président def danañ am 11 mois mu soog a gën di wax ñeneen 12 léegi discours boobu bu si yàggee ne yow da koo yéex a def wala lu wóoroon la ñu ko def bu yàgg. non discours bi ba mu waree wax yàgg na bi benn bakkan rek rotee la war a wax jërëjël ay courage am mais malheureusement fi ñu toll boo gisee fi mu waxee daf fekk ñeneen njëkk a wax opposition bi njëkk a wax gën a poser seen doléance kon moom mu ñëw li mu wax boo xool li mu wax ak liy soxla nit ñi am na tuuti lu mu si tontu mais amul lu bari loo xam ne defu si dara te loolu mooy danger bi te encore li mu wax si discours am nga xool réorientation mun day réorienter budget bi loolu mooy wane ne d'accord na échec économique bi nga xam ne doon na ko def pour jor suñu réew ndax budget bi ñu ngi ko wootee 31 décembre bi leen ko tàmbali dugg 1er janvier la tàmbali dugg budget 2021 bi tey jii on est le 8 mars pratiquement 2 mois nga ñëw daal ni budget bi da ngay réorienter waat budget bi
ko loolu mooy woon ni moom bi ñu ko falee xamul soxla nit ñi xam na nit ñi war a doxee xamul na la war def par rapport à ça te loolu wóor na boo xoolee investissement yi mu def c'est pas des investissements prioritaires askan boo ko yoree da ngay xam seen soxla nga xool la nga xam ne moo gën a farata nga njëkk ko def bu loolu fajoo nga door dem si leneen donc loolu moo si nekk tamaa na question yu bari yoo xam ne da ko tontuwut parce que tey jii foofu tam da nga may dimbali ma ñaan daf ne am na nit ñu ko ñaan am na ay kilifa diine am na ay parti politique am na ay chef d'entreprise am na syndicat ñëpp ñaanoon ko mais ñooñu laa yónni waat ñu dem wax ak moom ndax lii mu def doyut te li mu def bëgg ko ne dëkk bi du mën a dal te ñi ñëpp jàmm lañ bëgg jàmm bi ñu bëgg na daam di situer les responsabilités d'abord ni mu situer responsabilités yi xam na ni yëf yi Antoine Diome mooy principal responsable bi ministre de la justice bi digal procureur mooy principal responsable bi ak le procureur de la république préfet Dakar sax mën nañu ko bañ a digale mais ñooñu dañoo war a démissionner d'abord il faut mu jël ay actes forts si loolu mu def ko kooku c'est des mesures yoo xam ne da ko war a jël ba pare gën a maslu nit ñi gën a baalu àq nit ñi parce que il a échoué sur tous les plans. c'est que boo dégloo c'est pas le ministre qui parlait c'était le procureur qui parlait c'est le procureur moo nekk si plaidoyer affaire def xamul place bi mu nekk loolu mooy problème bi encore inexpérience am ak li mu def lépp ñàkk xam dara moo tax actuellement nit ñëpp dañu demander sa démission immédiate tey jii président bi mu wax waroon na ko gën a dàq te si c'est te léegi amatul débat parce que bi mu waxee keroog rek feeñal la boppam waxee d'abord feeñal la boppam parce que situation doo ñëw nit ñi am fu ñu toll nit ñi am lu naqari nit ñi am lu xam ne moom lañu wax nga war a xool nit ñi li ñu doxalee lan lañu war a def nga war ko faj ngay indi leneen loo xam ne bokku si di inventé yoo xam ne nekku si di bëgg a def ay complot international affaire demee noonu donc nga xam ne kii xamul li xew kooku dañ ko waroon dàq te loolu ba léegi parce que président aussi discours am bu ne jàngat na li nit ñi wax des na parce que bu ko jàngatoon na am leneen nu mu doxalee parce que boo xoolee nit ñi d'accord yàgg nañu accumuler ay frustration loolu mu ngi si pour nos frustration yi problème économique déedéet du problème économique kese ana problème économique ana problème politique ana problème social on lu mu si tontu yoo xam ne peut-être ñi nga xam ne gaañu nañ ñoo foofu la ñu doon tàmbalee ñaanal yàlla xaral leen àjjana nee na leen dàmp alhamdulilah mais ne leen dàmp lu ko jar ñi nga xam ne gaañu na si ne leen faj bàyyi ko fi mais ñun tey si du yoon mais waxu si ñooñu dañ leen. est-ce que foofu ndàmpaay rek lañ war a yem wala dañoo war a jox justice mu def enquête ndax am na yu fi jot a jaar ñun boobu juddoo comme Balla Gaye jaaroon na fi noonu la mujjee ak yeneen 3 zones noonu la demee tey yii nga xam ne mooy yu bees ndax dañ ko war a nëppal bàyyi noonu. non foofu laay wax moo tax maa ngi saluer gars yi li naan dañuy saisir le tribunal international pénal international bi yemuñu sax si ñi ñu war a def enquête mais doomu aadama yéen jëloon injustement jox leen di yat jox leen di jaas yi ñu ñoo dugg si nit ñi di dóor seen moroomi Sénégal si côté police moo tax gis na ministre intérieur vraiment warut a yem sax si démission parce que bu d'accord def loolu d'abord day xeebal day kii police day tax ñu xeeb police day ñàkkal fay de police mais li pay police mënut ay nit ñoo war a ñëw ak ay jaase ak paaka mu loolu rek waroon tax mu démissionné donc ñooñu tam war na leen seet identifier leen porte leen plainte ña ko def aussi loolu mënut a ñàkk gis nga fi ndool la amoon bu njëkk amatul parce que peuple bi xam na ne ñoo yor pouvoir président am keneen moom ko peuple bi moo am pouvoir te justice boo ko dee rendre si pour population si pouvoir nga koy jox population nga ko joxe moo tax tey juge bi mënut woon a def lu di mu def. donc noo gisee préfet moom li mu waxee ni ñun journalistes yi nañ sànni reformisation ñun wax jooju noo ko jàngatee yow. non moom laa la c'est non xam nga préfet ay zèle la ñuy def xam nga dafa am fonctionnaire yoo xam ne da ngay def pour wàññi ko pour ka nga xam ne moo la sant nga foog ne da ngay def lu ko neex la mais nit ñi doon wax xam ne ku nekk position boo nekk nit ñi nga fa nekkal pour intérêt nit ñi ne ko fa pour intérêt kala fa teg si bu la waxee loo xam ne wut a ànd ak nit ñi war nga am sa fayda ak leneen nga bañ ko. kon vraiment ce préfet là il a déçu tout le monde am na ñoo xam ne déçu leen parce que nekkoon na Thiès ñu ne ñoom ma dëkkoon Thiès on prend un peu de ces écarts dernière question. démocratie bi noo ko gisee démocratie li fi am nii c'est la première fois même président bi mu génnee discours bu wax na ko nee na ces genre de manifestation yi c'est la première fois ñu gis au Sénégal. mais non mais c'est que. nit ñi daan nañu manifester. mais benn jour la naan mais boo xoolee durant une semaine manifestation yaa ngi. te jeexagul sax. ma leer la loolu parce que tant que président répondre préoccupation nit ñi yëf yi du jeex duñ dem nag gën a ji ko palais mais nit ñi nañu wane seen naqar wane ko ni li leen bëgg boo yoree réew da ngay xool lan la nit ñi bëgg nga def ko boo yoree réew te xamul li nit ñi bëgg doo ko def parce que démocratie si la nit ñi mën a ñëw mën a exprimer wax seen soxla
bu nu bëggee dox ñu bàyyi leen dox parce que constitution moo ko maye démocratie nga yemale ñëpp ba élection jotee mu jaar si yoon kon yaa ngi def démocratie te xamoo yan bis la élection am élection locale kañ la waroon tàmbali ñaata yoon lu lokk mandat maire département bi kenn xam ko loolu yoon la loolu démocratie loolu la démocratie dafa am calendrier électoral acteurs yi xam ku nekk ban bis ngay jëng moom doo nga xam di toog bu ko neexee mu def bu ko neexee du am moo tax foofu ñu exigeons que maire yi bu le 28 mars jotee nan def délégation spéciale bu mënta def élection yi na ko def délégation spéciale yemale ñëpp ñu jox ko foncier ñu gérer ko ba keroog élection yi am même ay maire yoo xam ne defuñu dara ils sont incompétents yàq dëkk bi depuis 2009 ñu leen yokkal ba léegi dinañ bàyyi ñu kon ne ni def budget dinañ ko jox ñu xam fu ñu ko dugal mais yooyu il faut quand même que ça cesse nit ki bu fekkee da nga ko fal bu àppam jotee da nga ko war a bàyyi mu ñëw laajaat nit ñi bu defee lu baax nit ñi wóoluwaat ko jox ko bu deful lu baax nit ñi dindi ko si mais président de la république bëgg a yor nekk buur ak bu mi ku nekk mu wax sa mandat foo toll ak yu demee noonu élection législative fi nga ñëw élection présidentielle ñëw on est en 2021 2022 élection législative war a ñëw 2024 élection présidentielle war a ñëw fi ñu toll xamuñu calendrier électoral mais loolu foo ko mën a teg loolu démocratie la nit ñi kenn doo bàyyi kenn wax ko wax nga am foo ko kiyal. foofu lay ñëwee parce que boo déggee Macky Sall am na différence bu mu def mais am na ay hommes politiques yoo xam ne bu leen créé jàpp ñu yéene fi ne. ñu koy teg suuf te boobaa léegi xoolal fi ne yi fi am yëpp dafa dem li ñuy wax naan président dafa dem ba sës ci miir bi soo ko mën a génn di wax. mais xam nga loolu ma tax la ko mooy. gis nga justice moo fi amut. justice bu amoon foofu pour leeral rek li décante situation bi parce que ay nit ñoo dem wax ak moom. mesure yi ñu jël tey Sonko ñëpp a ko fanaanoo woon bii ñëpp xamoon nañu bu xëyee tey day dem juge bi defal ko contrôle judiciaire est-ce que loolu justice la c'est ça c'est que problème mooy nit ñi danoo yeewu nit ñi xam li xew lépp moom la président de la république muy justice muy assemblée muy loo yaakaar muy exécutif lépp moom la mel ni moom la comme ni ñu koy waxee rek di ko waaj doon wooyee mooy dawal kii lu nekk di ko dawal sareet ak lépp oto yëpp lépp moom la lépp moom la waaw dégg nga loolu la parce que si li juge di wax tey nit ñi xamoon nañu ko big ñëpp ko fanaanoo bétul kenn te un président de la république daa war a nekk au-dessus de la mêlée wax nañ Sénégal séparation de pouvoir loolu la war respecter pouvoir bi nekk dox li muy dox mais li xew démb li xew tey ñëpp xam nañ justice amu fi pas justice doxale wut noonu justice war a dundee noonu li ñu wax daal mooy man damay ñaan mooy ñi nga xam ne moo doon ñoo demoon di ko ñaan di wax ak moom muy kilifa diine yi muy syndicat yi muy personne ressource yi nga xam ne ñoo ko doon ñaan xam nañ léegi lan mooy suñu doléance man li front bi def vraiment présidence li ñu def man dama see ànd parce que li sama préoccupation dañ ko jël en compte parce que déjà ni ñuy wax pour si ñi gaañu ak ñi nga xam ne jëlee seen bakkan ni ñu wax pour ndàmp leen loolu président tontu na si léegi nga xam ne moo des ñeneen ñi nga xam ne ñoo yàq réew mi indi ko boobu ba léegi di fa indi ñeenti nit dong la te wax nañ ko kon comme moom dañ ko fal mënuñu actuellement ñun ko jóge fi mais ñi nga xam ne moo leen nommé pour ñu war a doxal loolu te ànd ak moom complice ba indi situation bi ñoo ñu leen fi jëlee jóge fi mu wax kañ la élection am mu jóge fi wax xam ni troisième mandat bu mu ko xalaatati bu mu ko wax na wax mu leer dégg nga mu jóge fi bàyyi nit ñi seen liberté ku bëgg a manifester mu jóge fi lépp loo xam ni nit ñi lañu bëgg mu ànd see ñoom parce que sur le plan économique li mu wax tey jii échoué na parce que budget boo wootee au plus tard décembre nga ni tey jii début mars nga ni da nga koy réorienté mooy nga xam ne kon fa nga ko jëbale woon baaxut kon bu koy réorienté na ko déglu xalaat nit ñi mu def ko fa ko def ko quand même sur les axes prioritaires yi nga xam ni moom la nit ñi soxla parce que réew bi moom lañ ko jox moom lañu fay suñu xaalis moom lañu jox suñu kaaraange moom lañu ñëw jox ko foo xam ne kenn du fa nekk ñu koy escorté lu mu wax muy noonu bu ñëw duñ tase moom si mbedd mi lépp yàlla ñun ñi ñoo ko dajale jox ko kon dafa war a xool ñu ni ñu bëgg mu delloo ñu ko mais nii muñ def vraiment danoo war. question bu mujj ci Macky Sall est-ce que xalaat nga troisième mandat non ñemewu ko parce que population wane na boppam. population wane na bii part ni ñoom ñoo moom réew mi lu leen neex moo fi am loolu nag dañuy ñaan nit ñi nañ ko continuer nañ ko gëm continuer ko ba xam ne tey jii bu defee loo xam ne naqar na ñu jógaat di ñu jógee woon pour indi ko si yoon réew mi dafa am yoon nañ respecté yoon yi mooy président de la république du buur na respecté texte yi respecté nawleen mi nga xam ne ñoo ko fal jox ko pouvoir bi mu respecté leen ñu ànd ak ñoom ñu liggéey réew mi ndax réew mi liggéey ko si jàmm la nekk mais ni mu nekkee lii ñuy yàq aussi ñu yàqal ñëpp aussi ñu ngi leen di masawu ñu ngi leen masawu parce que kenn bëggul ñu yàq réew mi mais nag ñoom bu ñu ko ne nii ñooy indi lépp parce que ñoo indi provocation yi ñoo indi lu naqar nit ñi ba nit ñi bu ñu jógee da ngay foog lépp rek moom la loolu seen nga foog ne moom la ngay si indi sa naqar donc nit ñi nan dal bu ñuy woote dal moom leen war a njëkk a dal ak sérénité mais président boo xam ne ni cocc rek ba mu gaantu jóg du xalaat du teelu du seetlu mais loolu tam vraiment danger la pour ñun
kon ñu ngi koy ñaan mu ressaisir li ko fi dese bareetut on est en 2021 3 ans maximum moo ko fi dese kon nu góorgóorlu xool dem fa ko desee kus néew mu jublu ko si askan bi bañ a xalaat ay yëfam ak ay yëfi étranger yi nga xam ne quand même dafa nekk à leur solde loolu mooy danger bi. noo xool population bi la nga xam ne mënoon soxla xale soxla liggéey nit ñi soxla lekk nit ñi soxla jàmm nit ñi soxla faju mais day xool pandémie bi nga xam ne am na fi tey ñu ngi ñàkk nit ñi mais ñen ñoo ñàkku yan façon nit ñoo ñàkku est-ce que population ñàkku na même bu leen dee sóoraale si biir mais yooyu yëpp c'est des injustices yoo xam ne nit ñi dañ koy dund il faut quand même mu jéem a def équité nit ñi gis seen bopp parce que réewum ñëpp la alal ji fi am ku nekk la sa wërsëg nga tolloo seeg moom mais am ñoo xam ne ñooy am ñii duñu am ñii di sonn ñii duñu sonn loolu tamit parce que jigéen nañ ko rek moo tax ñu am yenn favori mais loolu mooy injustice bi nga xam ne day naqar nit ñi président il est le président de tous les Sénégalais ñi ko contre ñi ko contre ku ko falu tey ku ko watul lépp il est le président de tous les Sénégalais il faut qu'ils soient à la hauteur mu xam ne Sénégal daf nekk mu jéem a répondre à leurs préoccupations si côté yëpp muy seen sécurité muy seen dund muy seen njàng muy seen faju muy seen liggéey muy dëkk bi nekk si jàmm loolu moom nañ ko fal pour dénk ko dénkuñu ko keneen amul pouvoir boobu pour def ko kenn amul pouvoir pour Sénégal mu teg ko si jàmm ku du président kenn amul yor seen sécurité ku du président kenn warut a faj suñu soxla ku du président parce que moo da war a def benn environnement boo xam ne ku nekk gis si boppam lu waaye bëgg a liggéey ko li gars yi war nga def ko si donc loolu la ñuy ñëw di ko wax si les responsables de tout na ñëw nag actuellement ñi nga xam ne ñoo indi jéye ji na leen de génne ñu enquête jàpp ñi nga xam ne tamit ñoo fomenté lii nervi yooyu tamit ñi leen fa dugal c'est leur complice tamit ñu kii leen fi loolu tamit du yàq dara suñu opposition bi dañuy déposer tamit plainte sur le cour international incha allah loolu tam nañ ko def dëkk bi daal population bi ñoo ko moom nin ko moomee xam ko wane nan ko léegi buñ seetaanati président def la ko neex te nañ fixer immédiatement la date des élections ñoo xam calendrier élection bi électoral bi na wax léegi tamit ni doon candidat 2024 donc loolu leen bëgg mu wax ko